asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen ñi ngi seetaan ci Gëmtu Bopp TV ñu ngi dalalaat beneen kilifa beneen ustaas ak beneen sëriñ ba léegi rek ñu ci programme bii Ndioufène Përité góor ak yàlla bi jàmbaaru maam Khalifa Niass bi Abdoulahi Tall borom yitte bi borom mbaax gi organisé ko ba léegi rek ñu dalal sëriñ bi dañ koy nuyu laaj ko fu mu jugee ak naka mooy turam ñu dalal leen moom ci question yi bisimilah. Bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil xalq wa imaamil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin ibn abdullah wa ala alihi at-tayyibina tahirin wa man walahum bi isanin ila yawmi din wa radiyallahu an saahibil kadmiyati wal xadmiyati wal fardiyati taajil xaarifina xawsu samdaani abil xabaas Cheikh Ahmadou Tidiane wërëgallaayi xaalit xan jëneel wasaay àll si na bay na naa wa bay na koo riddan laa suxta baxru abadan rabbi israeli satri wa yasir li amri wa min xoqadatan min lisaani yafqahu qawli alhamdulillahi li si haddaana li haza ma kunna linahtadiya lawla an haddaana allahu alhamdulillahi li si xalaqa samawati wal arda wa jahala sulumaati wa nuura suma latara kafaro bi rek doon alhamdulillahi lasi ansala ala abdihi kitaaba wala yàlloo xiwajan xiiban alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen siyaare da leen ndokkale da leen baalu xaq da leen baal xaq da leen jox nuyoo suñu kilifa suñu xalifa suñu mag suñu soppe Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Sëriñ Touré ibnu Cheikh Mouhamadul Khayri Touré ci Madina Salaam délégation bi nga xam ne ñoom la xebal ñu beye ko Madina Salaam dikk fii ci Ndioufène teewal ci góor gu màgg góor gu baax góor goo xam ne liggéeyal yàlla rek ak Rasulullah ak Ahmadou Tidiane am maam Khalifa Niass ak mbokki jullit yi kooku moo ñu fi dajale délégation bi nag man mii ci la bokk ànd ak sama mag sama xarit sama soppe borom xaas borom yàlla nee na borom ñaan gu nangu gi fa tabaarakalla Cheikh Mouhamadul Moustapha Touré man may rakkam topp ci moom tabaarakalla ànd ak samay rakk Cheikh naa Ahmadou Tidiane waaw xutbul wa jóodi waaw ànd ak sama beneen rakk Serif Abdoul Moutalib ak Tidiane ànd ak suñu doom Seydina Mouhamad Touré waaw suñu doomu ndija suñu doomu bàjjan suñu xarit suñu soppe Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Malick bee ko ca Kaolack waaw fekk li ñu ci bis bii nii waaw ànd ak xaritam soppeem Serigne Cheikh Dieng bee ko ca Kaolack dikk ci barab bi fekk bi suñu xarit fekk bi suñu soppi waaw bis bi nag bis la boo xam ne tabaaraka la suñu bis la bisab jullit yëpp la ndax ku diina ñor ñu woola ci diina war ngaa lépp loo xam ne téyewoon nga ko rek nga bokk fa tabaarakallaahu waaw sëriñ Abdoulaye Tall doon na koo xam ne ci Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Sëriñ suñu mag suñu kilifa suñu xalifa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Seydi Alaaji Malick mi ak ñun njaboot bi ñëpp doon na loo toll na foo xam ne ci ñun dugub luñ mën a wax ngir mbaaxam yaatum ak yaatalam ak bëgg kër diine yëpp waaw da ko sant da ko gërëm waaw xam nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw léegi nag su fekkee dafa am li ñuy laaj ñu laaj ko. macha allah waaw question bi rek mooy ban relation ngeen am ak Cheikh Abdoulaye Tall ba jaral leen déplacement ñëw fii si Ndioufène. bon Cheikh Abdoulaye Tall doon na koo xam ne yàlla daf ko booleeg Cheikh Mouhamadou Moustapha mii ak Cheikh Seydi Alaaji Sëriñ mu ubbi xolam ba jël leen dugal leen ci comme nu mu ubbee xolam dugal ci waa kër sëriñam Mawlaaya maam Khalifa Niass ak njabootam bi daanaka su ubbeel xolam mënoo xàmmi njaboot ak Alaaji Sëriñ ak njabootam maam Khalifa Niass ci xolam Sëriñ Abdoulaye Tall kon nag su yàlla defee lu mel noonu nag fa yoo xam ne kii jullit piir la waaw te Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na jullit dëgg mooy ki nga xamee ne dafay bëggal boppam dafay bëggal nit ñi la mu bëggal boppam yéene nit ñi la mu yéene boppam waaw ci yaatum ci mbaaxam ci boole yaatal ñëpp xaami wut kii
xàmmiwut kaa xàmmiwut ku set xàmmiwut ku tilim xàmmiwut mag xàmmiwut góor xàmmiwut jigéen ngir mbaaxam nit nag dana dem ba toll foo xam ne dootoo xàmmi kenn ñëpp ngay boole xemane waaw te yàlla dafa doon koo xam ne nit dana nekk ci askan bu buur yëkkati la fa jox la fa dara ji joo xam ne ñëpp dañ ko bëgg waaye du ñëpp lañ ko jox mu jox la fa cër boo xam ne ñëpp dañ ko bëgg waaye du ñëpp la ko jox waaye Sëñ Abdoulaye Tall waa kër Alaaji Sëriñ Touré Madina Salaam ba Daaru Ridwaan ba Kaolack suñ mbokk yooyu doomu Mawlaaya Cheikh Ahmadou Tidiane Dem ya waaw xamal nañ ko sant goo xam ne ba Daaru Salaam Ñoora waaw xamal nañ ko sant goo xam ne xam nañ fu mu tàmbalee waaw fu mu yam ngir mbaaxam ngir yaatum comme gis boole na ci boppam fa tabarakallah mbaax nag mantu weesu yaa baax waaw yaa baax mantu weesu yaa baax jëf ji lu ma rëy lu mooy baax yaa baax rek waaw yaa baax rek Abdoulaye Tall ñu ngi koy siyaare da ko ndokkale ci bis bii waaw bis bii suñ temps yëpp lañ baax te yàgg nañ koy programme bis bii tey bëri nañ bis yoo xam ne war nañ fay dem waaye bis bii ñor yoo xam ne lépp lañ effacé ngir bis bii waaw ñëw ci tàkkusaan ba heure bii ñu ngi fi tax xamaguñ kañ lañ fee beekoo lépp yëpp Sëñ Abdoulaye Tall jaral ñu ko nit ki nag lam la jaral da nga ko jaral ku bàyyi hitteem ngir yow da nga bàyyi hitteem ngir moom waaw ndax aw foofu bi xëy la yàlla wax waaw matal leen kóllëre yi inal xëy da kaana mas'uula waaw foo de mu ne uufi bi xëy di kum matal leen seen kóllëre waaw matal kóllëre nag mantu passé xam say gan ñii nga fomm leen ñii nga leen xaar leen ma dama am ci barab bu ma jëm waaw loolu mantu passé matal kóllëre waaw te Abdoulaye Tall képp ku ko xam nga dikkal ko ci barab bu mel nii dañ la teg foo xam ne jox la cër boo xam ne dañ la wóor ne kii daal jar na dikkal jamono bu ne ngir mbaaxam ngir yaatam Serigne Nooru Ndiaye suñ mbokk suñ doomu baay suñ xarit suñ soppe ñu ngi koy siyaar baax a baax Serigne Tayib Tall waaw suñu xarit suñu mbokk tabaarakallaahu mbokk yi yëpp ñu ngi siyaar ñëpp ndaraabe yeeg njóobeen yeeg tabaarakallaahu ñu ngi leen siyaar baax da leen sant da leen gërëm boobuñ kenn daal mu tudd Gëm Sa Bopp TV nag mu ngi leen sant da leen gërëm ndax lii yaatal la duur ku ko bëgg am ko de duur ku ko bëgg am ko de su fekkoon ne ku ko bëgg am ko ku bëgg télé xam na ku bëgg télé xam ko ni kon ku bëgg rajo xam ko waaye lii mooy gëm sa bopp soo gëmee sa bopp nag lépp lu baax rek maanaam bàyyi nga xel da ci yëngu lépp loo xam ne duhul lu baax da nga ko jox gannaaw te lii nag mantu passé lu baax mantu passé yëkkati dëkk mantu passé yëkkati barab mantu passé gëm sa bopp maanaam ci lépp loo xam ne nekk nga ci rek su lu ca fekkee rek tabaarakallaahu ko la caay fekk xolam dana sedd yow mañ caay fekk sa xol dana sedd Sëriñ Fallou Touré radiyallaahu anhu mu laan wax ne lu baax ak lu bon ku yàlla jox xel xamal na la ko waaw nee na lu baax képp ku ci ne waaw doo ragal ku la ca fekk ku la ca fekkee doo ragal ku la ca ñaanal yàlla suñ la ca fekkee ëllëg ku koy nettali soo ko fekkee doo ragal doo daw waaye lu bon ku la ca fekkee da nga daw suñ ko nettali da nga tiit suñ la ca ñaanal yàlla nga bañ kon nag lu bon ak lu baax waaw kenn ku ne xàmme na ko waaye Gëm Sa Bopp TV nag tabaarakallaahu ndax sagal ngeen bis bi siggil ngeen bis bi dara jaal ngeen bis bi fa tabaarakallaahu ndax lii wóor na ma ne bëri na koo xam ne bëggoon ngaa ñëw te mënoo ñëw da nga seetaan lii gis ko déglu ci xam-xam yoo xam ne fa tabaarakallaahu waaw su Gëm Sa Bopp TV ñëwutoon amaana du demee noonu waaw kon nag bis bi yokkute am na ci Gëm Sa Bopp TV ñu ngi leen sant leen gërëm waaw képp koo xam ne xam nga groupe bi rek waaw Gëm Sa Bopp TV ñu ngi lay sant leen gërëm waaw sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal yàlla waaw Gëm Sa Bopp TV gii maanaam dem ba jàll ci ay rajo dem ba jàll ci ay télévision yoo xam ne ni ngeen ko indee nii noonu ngeen ko indee ëllëg fa tabaarakallaahu fu waay mën a nekk jàkkaarloo moom te loolu mooy seen yéene sëriñ bi tamit loolu mooy yéeneem fa tabaarakallaahu wa kullu haamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.